may xatal bëgguma ko waaye rus naa daal yaakamti naa mu perep lu muy def ba ma génn foofu noonu xool na si kanam xool si gannaaw si kanam wàccee na ko bu si gannaaw la njëkkaa seetlu xool ko mu ne ma fana laay metti ma laal noonu ndigali mu wàcce bi si suuf noonu mu ñëwaat si kanam si bajo bi noonu wàccee tibee gi mu lii xam naa ne na waaw kii de lu tax solo dros kii lu tax solo slip waaye daal mooy loolu rusoon naa de rus naa torop moom sax te docteur bi Ghanaian la sax de ane cey toppa ma naan la soo xaawis Yaya Jammeh waxtaan na waxtaan bu ñor di waxtaan Yaya Jammeh ma ne ay waay bàyyi waxtaan bi te nga def sa liggéey ma ñibbi ba amul cooka man kawar rek laa bañ dara aw ma ko man affaire gi dama koy wat bem set wecc benn kawar amut fi kawar slip bodies man bu ma sañoon du ñoon defar yooyu yëpp bodies du am slip du am kawar laa gi naa bañ nag waaw affaire gi danga koy bàyyi mu féex na féex next yow tidaaguloo wan ñu ko yow Sunday xanaa amut bajo su dee bajo nga bëgg a gis na Sunday dem ibi bajoom bi nga xool ko di nga gis bajo de si bajo boobu nga jóge su dee bajo nga bëgg a gis dama rek ne ko yaay booy dama bëgg a gis bajo nu mel su dee musuloo kattante kañ Sunday dina ibi bajo bi nga xool ko da lay wan ne doom kaay bajo rek nga bëgg a gis kaay ma wan la fii nga jógee ko si bajo bii nga jógee ko sa papa ma kattan yi ba ma la génnee fii nii la bajo mel dina ko ibi te dinga ko xool am na nu muy demee sax nga rofal ko affaire gi katta yu neex ba muy saw xanaa neex ne ko xanaa neex nga kattante yooyu noonu ñu katta la ba ngay saw dina neex de